asalaamaaleykum mbokk internet Kabir TV tey altine ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi ci kàddu gi ngeen ciy ànd ak Fatou Gueye ci technique bi ñu feggoog Cek Modou gannaaw ba ñu ko invité ca Sud FM moom mi fi nekkoon na jëwriñ bi njëkk ci gouvernement bi Abdoul Mbaye muy xamle ni kii di njiitu réew mi Macky Sall bu utul candidat bu baax président assemblée nationale li di kujje gi boo moytuwul dinañ leen may chance ñu am majorité sa assemblée nationale li di session bi di am fukki fan ak ñaar ci weerum septembre gannaaw dundugu seet bi ci dëkk bi mbënd mi ak waajal li di ouverture école yi ñu jëm benn weer rek daal di ciy des loolee waral ba njiitu réew mi Macky Sall daal di tere mboolem gouvernement bi ñu daal di génn réew mi ngir ay vacances di sàkku ci kenn ku nekk mu toog ci réew mi liggéey bu baax ci wàllu wa mu féete gannaaw ba ñu ko invité ci émission sortie ci Walf TV démb ci dimanche bi moom Serigne Habib Sy Dabakh di doom ci ki fi nekkoon xalif général des Tidianes Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh muy xamle ni kii di Macky Sall bu bëggee jàmm ci réew mi bu mu déposé candidat présidentiel 2024 teg si ne góor ca wax ja te moom moo waxoon ne kenn mënul lu ëpp ñaari mandat yu teg loo ba tey muy jàpp ne xaalis moo tax ñu bëri ci mim réew du ñu wax dëgg ñu des ci politique ba tey ak parti politique yi ak seenu xajaloo bi la yoon nag ak parti socialiste di Demok Babacar Fall di ñetteelu nit bi génn ci parti socialiste gannaaw fanweeri at bi mu nekkee ci liggéey parti socialiste teg si di xamle ni fii ak ay fan yu néew dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ngir wax li tax mu génn ci PS di ñaan tamit ñii di waa parti socialiste ñi daal di génn ci Benno Bokk Yaakaar ñu àddu wax ci politique ba tey ak ndawi APR yi nekkee ca département bu Mbour ni ki samedi bi ñu génn ñu amaloon ab ndaje ak ñii di taskatu xibaar yi ndaje moomee la ko waral bokk na ci di ŋàññi seen responsable ya nekkee ca département bu Mbour ba tey it ñi woo njiitu réew mi Macky Sall ngir mu gën a saytu doxalinu responsable ya nekkee foofee ca département bu Mbour ak ñii di waa COJER sa loolee kii di Omar Dramé bokk ci bureau COJER bu département bu Mbour di xamle ni ñoom dañoo sonn ci ñàkk jox gëdd bi ñu leen ñàkk jox gëdd te it amuñu benn ndombal tànk bu ñu tabb ci ñoom gannaaw ba mu génnee def li di déclaration candidat présidentiel 2024 Ousmane Sonko njiital Pastef kii di Mamadou Sy Albert analyste politique di xamle ni lii di candidat bu Ousmane Sonko ak tournée nationale bi muy waaj amal fitna la nar a jural ñii di gouvernement bi ak kujje gi te it li ko yoon may rek ci wàllum politique la nekk di def ba tey it moom analyste boobu muy xamle ni lii di candidature ak tournée nationale bi njiital la Pastef Ousmane Sonko di waaj amal mën naa am ay jafe-jafe bu dee yoon da ko convoqué ci dossier bi soxal dossier Adji Sarr Sonko nakar ak tiis la presse bu Sénégal yeewoo ak génnuk àddina journaliste bi di Lamine Touré nekkoon jàngalekat ca CESTI nekkoon tamit ca RTS niki démb ci dimanche bi Kabir TV di koy jàllee famem ak mboolem presse Sénégal Magal Touba 2022 gannaaw seentu weer bi ñu doon xool démb ak ñi di commission bi xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké dénk wàllu woowee ñooy xamle ni lii di màggal gi dinañ ko amal fukki fan ak juróom ci weerum septembre ku wax màggal wax safar lii di safar gi di door niki tey ji ñu des ci màggal Touba Mbacké ba tey ak kii di Serigne Cheikh Bassirou Abdou Khadre Mbacké lii di màggal gi di am ci biir nawet bi waaye ba tey muy xamle ni lépp ñu ngi jéem lépp ngir mu am si jàmm ak salaam ci ndimbalu gouvernement bu Sénégal sa loolee aljuma bi ñu génn jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi ak lii di sécurité publique daal di daje ak comité bi yor wàllu organisation bu màggal gi ngir weccoo xalaat ngir yombalal nit ñi war a dem Touba ak ci lu jëm ci wàllum ndox ak courant lii di ndox mi at mu jot muy am ay jafe-jafe ci yenn quartier yu bari ca Touba xibaari biti réew dañu koy dooree ak jàmmaarloo ya am ca Russie ci diggante Russie ak Ukraine niki démb ci dimanche ki fi nekkoon njiitu réew bu Russie Dmitry daal di génn ci tekk-tekkaaral gi mu ni woon tekk gannaaw juróom benn weer ba ñaari réew yooyu nekkee ci ay jàmmaarloo yu metti di xamle ne même bu Ukraine bàyyee ñoom waa Russie dañuy continuer seen ay jàmmaarloo ba keroog ñuy am li ñu bëgg ci interview bi mu sekkoon ak waa LC ca Angola ak lii di élection présidentielle yi ñu doon amal niki dimanche bi ñu génn lii di résultat provisoire yi daal di nay wadd bu ñu sukkandikoo ci commission électorale bi MPLA moo daal di jël lii di raw gàddu gi gannaaw ba mu leen ëppale ak 51% di José Eduardo nekkoon njiitu réew bi UNITA daal di si topp ak 44%
4% waaye ñii di waa UNITA d'accorduñu benn yoon ci résultat yooyee ndax dañoo jàpp ni daa am ak njuuj njaaj ba jur ay jàmmarloo biti réew ba tey ak ca Libye ak cong am fa ca armée ba sa capitale ba jur ci fukk ak ñaar daal di ci ñàkk seen bakkan juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar am si ay gaañu-gaañu loolu rek di bilan bi ñu njëkk a jot ca Mali ak xibaari biti réew fa la ñuy ndar képpee tënk xibaari biti réew njiiti réew mi Assimi Goïta daal di aaye lépp li téléphone montre électronique ak yenn xeeti matériel électronique ci conseil ministériel yi tàggat yaram benn ponk la fa la ñuy ndar képpee li di tënkum xibaar yi ak conseil municipal bu Ngoundiane comme ni mu baaxoo di koy defee at bu jot ak fukk ak juróom benn ASC ya nekk ca gox ba daal di génn ay subvention ngir jàppale leen ren ji Mbaye Dione maire bu Ngoundiane daal di génn lu toll ci ñeenti millions ci suñuy koppar ci teewaayu secrétaire municipal ba Isma Tine ak kii di président zone ba ak njiitu fukk ak juróom benn ASC yi ndaje moomee mu nga amoon na samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum août bi li moo fruuse woon ci li gën a fes ci xibaar yi ci kàddu gi ngeen àndoon cek Fatou Gueye ci xarale gi ñu fegga woon ci ak Modou jàmm ak jàmm ci yeneen jotaay xibaar fii ci seen Kabir TV